tax mu naa tafarrada wéetoona alfardu aji wéet ca allësi ja nga xam ne xamaha not na noonu yépp lii ñeel ma moo wéetoo biddaati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa bil fi'li ak ci jëf ja ma xan boole seen nee na yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooma daaneelal samay noon yetti yi moo ko wéetoo mooy moom rek ko amee jëmmam ji moom rek amee jëmmam ji keneen amu ko melo ni mel moom rek ko mel mboolem ay meloom moom rek ko amee jëf itam lépp jëfama lu bokk te yàlla rek jëfi yàlla muy gàttal bi kon yàlla wéet na ci jëmm wéet ci melo wéet ci jëf mu del ko fetliwaat maa in lahoo déddi ko ñeel daanin jenn aji ñaareel fi daati jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afhaalihi ak ci jëfam ya kon yàlla amul kenn koy ñaareel ci jëmmam amee jëmm ji na mel mbaa meloom mel na mu mel mbaa fekk ko ci jëf déedéet lu bokk te moom rek moo ko jëf lii boo ko wàññee juróom benn la mooy da nga ne yàlla am na muy benn nga ne daliwul fenn muy ñaar nga ne diyam fenn muy ñett nga ne moo sàkk lépp waaye nuróowu ci lenn muy ñeent nga ne daa doylu ci boppam sëkk muy juróom nga ne kenn képp la ci jëm ak meloog jëf muy juróom benn wa yastafi dana tànn man sha ku ko soob dana tànn ku ko soob cee da ko daaneeli way wi lu nekk nag bari na ci lum tànn mel ni boo xoolee nit ñi ni mu ci tànn yonante bi boo xool dëkk yi nam ci tànni Màkka boo xoolee malaaka yi nam ci tànni Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asraayil boo xoolee téere yi ni mu ci tànni alquran noonu nag moo tax mu ne yàlla ku ko soob mbaa lu ko soob rek mu tànn ko wa qudratun kàttan maha iradatin ànd ak nameel wajabata war nañ ñoom ñaar maanaam sax nañ ñoom ñaar rek la wëññeel yàlla o bu danuhu na nga ko jaamu wala tujjil la xoote nga màggal ko bokk na ci melo yi sax ci wàllu yàlla kàttan mooy dara tëwu ko amul leen lum tële lu mu deful rek da koo sóobut waaye amul lum tële kooku mooy xudratu iradatu mooy coobare mooy coobareem képp lay jëfee amul dara lu koy forcé mbaa lu ko rëcc rek am mbaa lu tombe rek am déedéet rëcc mbaa tombe amul lépp rek coobareem la lu mu amal rek coobareem la ko amale mu yaari meloo ngi foofu xilmun xam xayaatul ak dund maha samhin ànd ak dégg wa basarin ak gis maha kalaamin ànd ak wax wajabat war nañu maanaam sax nañu rek lañ jublu li dil bashari ñeel borom bindee fi yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne na mu doone la ko xamee loolu mooy xilmun yàlla amee na dund goo xam ne mooy yàlla ci moom goo xam ne deeru ca topp mukk yàlla amee na dégg ga yàlla ca moom amee gis ba yàlla ca moom amee ak mën a wax ga yàlla ca moom di tàmbalee xudratu ba ci kalaam juróom-ñaari melo la kàttan gi coobare ji xam-xam bi dund gi dégg gi gis gi ak wax ga yàlla ca moom juróom-ñaar yi nag kenn ku ci nekk day jur benn ndax dañ di ay melo ñu leen tuddi almahaani melo bu ci nekk nag bu sax yi jëmm faaw nga wooy jëmm ca loola ay tax nag mu daal nekk yaa juróom-ñaar saa yoo boolee yaa juróom-ñaar rek moom mu daal lay jox fukk ak ñeent ba ci boole juróom benn yee ma la waxal léegi rek mu daal doon ñaar fukk mu waxal la kon nag juróom-ñaar ci des muy wakkaw nu rabbina ak nekk suñu boroom taxala kawe na qaadiran di aji attan xayra muridin tey ngën ji aji namm laa yazaalu koog du dañ shaakiran di aji sant wa aaliman tey aji xam xayyan tey aji dund samihan tey aji dégg waxaba ko maye na wakkaw nu foo nekkam nga itam xayra basirin di ngën ji aji gis wajaba war na wa mutakalliman tey aji wax hadaaka yal na la jubal allahu yàlla biyum ni laa ilaha illa allahu ci barket laa ilaha illa allahu daa wax ne bi nga ne xudratu kàttan sax na ci jëm yàlla ji kon yàlla xaadir la aji attan la maanaam jëmm ji amee kàttan la bi nga ne iraadatu coobare am na ci jëmmam ji kon yàlla murid la aji namm la aji am coobare la bi nga ne xilmun xam-xam am na ci jëmm yàlla ji kon yàlla nee nga xaalim la aji xam la bi nga ne yàlla amee na xayaatun dund kon yàlla xayyun aji dund la bi nga ne yàlla amee na samhun dégg kon yàlla samihun aji dégg la bi nga ne yàlla amee na basar ab gis kon yàlla basir la aji gis la bi nga ne yàlla amee na kalaam kon yàlla mutakallim la yi boo ko wàññee dana yomb lool muy ñaar fukki melo yoo xam ne day melay mat nga gëm ne suñu borom da ko meloo te mënta ñàkk yi ci topp nag mooy ay safaanam mooy jomb ci moom
wa annahu ak naka moom yàlla tastaxilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaani yile melo fal tuxilu na ngeen ko jombale nga wàññi ñaar fukki melo yoo xam ne melo yu mat la te sax ci yàlla mënta ñàkk mu ne nag ngay gëm ne am na ñaar fukki melo yoo xam ne mooy safaani yooyee di melo yu manque yoo xam ne moom day jomb ci yàlla moom lay bëgg wàññi nag benn benn ay li mu ci namm xadamul ñàkk mooy bañ a am maanaam ñu tudd yàlla rek ni am na fekk amut loolu mooy xadam al wujud ji nga waxoon ne yàlla am na kon yàlla nekk lu amut ñu koy tudd rek noonu jomb na baxa xudoosin ànd ak sosu mooy dale fenn da nga ne waxu xadimun nga waxoon nga ne woon dalewul fenn kon nag yàlla sosu dale fenn jomb na wa fanaa akuk jeex waaye mën ngaa jàng wa fanaa ji nekk ci wayu rek da nga ne woon yàlla du yem fenn kon nag mu dem ba yàgg mu jeex ñu ne yàlla amatut jomb na tamaatulun ak yemoonteeg mbindeef da nga ne woon yàlla moo sàkk lépp waaye roowut ak lenn ci lim sàkk kon nag yàlla yemoonteeg lenn ci lim sàkk jomb na ma xaftiqaar yi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn uftunan na nga xellu daaneel way la da nga ne woon yàlla daa doylu ci boppam sëkk aajowoo kenn mbaa lenn kon nag yàlla aajowoo kenn mbaa lenn jomb na ci moom